mu mel ni ñëpp doxalee noonu rek li wolof jaay di wax naan di duuf ci nag bi daa xajul ci cin li benn nag bu nu rey benn cin daa taxut danga koy saam-saamee rek ku nekk jël sa wàll ci bis bi waaye du ma fàtte nuyu ki nga xamante ne nii moom mooy sunu mag ju baax ji may Serigne Cheikh Mbaye mi daan taxawoo bis bi saay su nekk xam naa ne dama koy ubbi nii rek ci kanam moom mooy xusandi macha allah waaye nuyu tamit sama mag bu baax muy Modou Mbalax maa ngi koy séen ca ginnaaw maa ngi koy siyaare moom it bu baax a baax a baax suñ góore gay deel yow moom amul lu may wax ci yow xam nga ma xam macha allah suñ ca jógee rek dañuy dem ba Ndakaaru Njaay rek jëli benn jàngkat foofu moom it mi nga xamante ni déplacé wu na ndax ki nga xamante ni nii moom mooy yor mu Serigne Saliou kon Serigne Papa Touré kaay nga joxal sa barkeelu ci bis bi rek xam naa ni dina neex dina yëngu ci fukki minute ya rabbana rabbana ya rabbana la ilaha illallah mam serafan gorsumano taisare rabbana ya rabbana la ilaha illallah mam serafan gorsumano taisare la
Ababakar lu nekk muy daleen daan waa ci diine l'islam mu naax leen daleen daan waa ay waay amen daleen daan waa ci diine l'islam mu naax leen ndax guddi na te yoro mu Serigne Saliou ki Moussa wax ni waaw seen jéem waa dam suuf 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 waaw waa dam suuf sunu baay Adama kulli bisaram loli dadu nasoti nasasaram hamdi wa sukuri liman كل به سار لا لبن سوء تنتصر له سناين ولدوان بلا سخط مسخاب لي من بني ديمان أنصار لله كل من تخرنا إن الذين إلى سرسارك قصدوا زيارة الفارق دار الأنصار إن الذين إلى سرسارك قصدوا زيارة الفارق دار الأنصار بجاي جبريل
وبلغني مبلغ الرجال بجاي جميل سجل سوادي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل لي نعما ونفي أجر مثل ويس كرما بجاه أسرائيل كل يا جبين طول حياتي وكسب الرحيم وجلت وسوي لمن يدوبي سادة الدار وليجد وللذي مناني بنسبه بالأمن والردوان وبسارة وبالحماية عن جملة الأسواء والبناية وبالنجاة من شوال والعذاب وسكرات الموت ربي والحسن وبالبصارات وبسرور إلى المماتنا وفي النسور وسليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النبي واغفر لوالدي وولدي أهلي وجملة ذي أسمي واغفر لكل ذي تعلق بها وأقم سعادتي يا ربي وتب بنا وحولنا وكلنا وهب لنا حسن التام ربنا وصليا على النبي وسلم واخدم بي حاجتكم سانغو سانغياجي سريساني وكنولاي سانغياجي سريساني وكنولاي سانغو سانغياجي سريساني وكنولاي سانغو سانغياجي
Xaadimu Rasuul defoon ci mag ña Sëriñ